asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen nuyu baax te di leen ziar di jiital ci nuyu beeg ziar bi Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké xalif général de Mouride di ko ñaanal di ñaanal mboolem njabootu Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul yëpp di nuyu Serigne Amdi Modou Mbend xalif général de Baye Fall di nuyu mboolem njabootu Maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp ñaanal Serigne Mamour Mbacké moom Serigne Mouhamadou Mourtala di beral nuyoo ko ziare Serigne Tako Mbacké moom Serigne Mouhamadou Mourtala mbokk yi ñu dellusiwaat ak yéen ci seen jotaay bi di leeral ngeen baaxu ci ànd ak seen mbokk Abdou Lahad Sall nuyoo beeg ziar bi buñ ci jiitalee jëwriñu kër gi Serigne Cheikh Amar nuyu Serigne Pape Saer Mbaye day mel ne nuyu nañu ñëpp comme ni leen ko Pape Saer waxee ñu baaxu ko def ak yéen jamono bu nekk ci weeru koor gi ginnaaw bu journalu wolof bi jeexee ñu fas yéene ànd ak yéen ci jaar-jaari yonante yi ak ñenn ci buur yi njëkk yi fi jaaroon tey nag ñu fas yéene tànn kenn ci yonante yi nga xamante ni ne mas nañ leen fee waxtaane yonante bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla dafa yónni yonante yu bari ñii mu wax seeni tur ci alxuraan ñenn ñi nag seeni tur ñëwuñu ci alxuraan wala xadd arsalna rusulan min qablika minhum man xasasna alayka wa minhum man lam naqasus alayka am na ci yonante yi ñoo xam ne day yàlla indi na seeni tur ñooñe na ñu ngi toll ci 20 fukki yonant ak juróom ñooñee ki ñuy waxtaane tey ci la bokk muy yonant yàlla Idrissa nag bokk na ci yonant yi njëkk ginnaaw aadama ndax moom huwa nabiyun min anbiyaa illahi al awalin ci yonant yi jiitu la bokk baxasahu llahu taala ila waladi xaabil yàlla ngi ko yónni ci njabootu xaabil day aadamaay baayam waxoon naa leen xaabil mooy ki njëkk rey doomu aadama ci kaw suuf moom sàmmkat la woon reyoon baykat boobee ñuy wax Haabil di ab seexam kon ki njëkk a rey doomu aadama ci suuf muy xaabil moomee ak njabootam bi ñu demee ba fitirlu ber seen yoonu bopp ñuy dox ba jëmmi jamono ci la yàlla tànn kenn ci ñoom yónni ko muy Idrissa mi ñu fas yéene waxtaane Idrissa day yaayam ñi ngi ko doon wax aswat ñii di ko wax asut waaye turam dëgg-dëgg mooy Axnoox wax nañ li tax ñu tudde woon ko Idrissa day moom da daan jàng téereb maamam bi nga xamante ni ne mooy Aadama ak téereb maamam boobu di Siisa barik jàng gi mu ko daan baril day moo tax ñu ko daan woowe Idrissa waaye aw turam dëgg mooy Axnoox kon Idrissa ab yonant la ci sëti aadama yi la bokk yàlla ngi ko yónni ci njabootuk xaabil wax naa leen nag xaabil mooy ki njëkkoon a rey doomu aadama kon kan mooy Idris mi ngi nekkoon doomi yaarit du doomi maxlaayalum xaynaan anuus siisa moo nekkoon caatum aadama amoon lu toll ci 4 fukki doom ndax 2 fukki yoon la am doom waaye kenn ku ci nekk ab seex la woon waxoon naa leen xaabil ak Haabil ñoo ci jiitu woon waaye seexam yi mujj nag mooy Abdul Muqiis ak Ummatul Muqiis bi kenn ki reyee moroom ja muy xaabil rey ku ñëw Haabil kon doomi aadama yi dañu daal di tóol loolu moo waral yàlla defaat ko maam jeneen doom ju ñuy wax Siisa di am caatam Siisa mii nag mooy maami ki ñuy waxtaane tey muy Idrissa ndax Siisa moo fi nekk ba am fi ku ñuy wax xaynaan nekk fi ba am maxlaayal nekk fi ba am ku ñuy wax yaarit moomee mooy waajuru Axnoox te Axnoox moom la ñuy wooyee Idrissa yàlla yónni ko ci xeet wee Idrissa mii nag turam ñëw na 2 yoon ci alxuraan waskur fil kitaabi Idrissa innahu kaana siddiqan nabiyan loolu ma ngi ca suratu Maryam aaya 56 wa ismaila wa Idrissa wa silkifli kullun mina saabiriin loolu de ma nga ca suratu Anbiya aaya 85 kon Idrissa mi bokk na ci ñi nga xam ne alxuraan tudd na leen moom ñëw na ca 2 yoon kan mooy Idrissa wax naa leen ne kaana Idrissa awalu man xata bil xalam mooy ki njëkk a bind ci big kon Idriss mooy ki nga xam ne moo fi njëkk a indi bind wa awalu man xaata siyaab wala bisal muqiit mooy ki njëkk a sol yére mooy ki njëkk a sol itam lu ñu ñaw wa awalu man nasara fi ilmi nujum mooy ki njëkk a joxe xam-xam bu jëm ci wàllu xool ci biddiw yi di ci amee xam-xam wala xisaab ak lu jëm ci wàllu calcul kooku mooy Idrissa moom day ab woorkat la woon daraan woor diirub jamonoom
daan dimbali itam ay dëkkandoom doonoon nit koo xamante ni ne mboolem yonant yi ko jiitu woon muy yonant yàlla aadama ak siisa ak ñi ñëw ci ginnaawam ñëpp wenn yoon wi ñu jaaroon rek ca la jaaroon waaye moom kenn dàq ko ci woon a woor. am na ci ñeenti yonant yoo xam ne ba tey jii faatooguñ moom ci la bokk ndax rafaahu laahu yàlla moo ko yëkkati kon looloo tax kenn mës a dégg ñu ne fii lañ denc Idrissa bokk na ci ñiñ yëkkati. keneen ka mooy yonant yàlla Isa ibnu Maryam ñoom ña nga ci asamaan am na ku ñu wax Ilias am ku ñu wax Xudar ñoom ñeent ñi kenn gisut seen bàmmeel ci kaw suuf ki ñuy waxtaane kon ci ñooñu la bokk muy yonant yàlla Idrissa. am na ku ñuy wax Wahb ibnu Munabbih kenn la ci bindkat yi ñi wax ci mbirum Idrissa nag ñu bari lañ am na ci ku ñuy wax Ibnu Abbas am ci ku ñuy wax Wahb ibnu Munabbih waaye buñ jëlee ki nga xam ne mooy Wahb ibnu Munabbih dafa wax ne kaana yarfaxu lahu kulla yawmin min ibadatin misla ma yarfaxu li ahli l ardi jamihahum fi zamanihi. dafa wax ne malaayika yi fa ñu nekk ci dindi yàlla ya di jaamu yàlla nee na saa yuñ xëyee dañuy gis jaamu yàlla goo xamante ni day yéeg ak doole te bu ñu xoolee kenn rek ko koy def mbir moomu yéem leen biñ ko gëstoo muy Idrissa mbir mi jaaxal leen lool jenn jëmm ci kaw suuf di jëf-jëf joo xam ne bu yegsee dañ jàpp ne mbooloo moo ko jëf ca jamono joojee te kenn rek la mbir moomu jaaxal leen ñu am ci ak jaaxle lool. fatahajjabat minhul malaayikati loolu nag moo tax malaayika yi daal di yéemu lool ci mbirum Idrissa moomu. fa asaarahu malakal mawti ku ñu wax malakal mawti mi nga xam ne moo yor ruuy bindee fi day daal di ñaan boromam ngir mën a dem nag gane ji jëmm jooju di Idrissa ba xam moom naka lay jaamoo yàlla ba tax mu am maqaama ju toll nii ba yéem malaayika yi. bi muy ñëw nag mi ngi def jëmmi doomu aadama kon malaayika mi malakal mawti bi muy ñëw di seet si yonent yàlla Idrissa ginnaaw bi mu amee ndigal ci boromam dafa yor jëmmi doomu aadama daal di ñëw ca kër Idrissa daal di koy dalal lu toll ci ñeenti fan. wa kaana Idrissa yasuumu dëhra moom daan woor jamono bu nekk waaye saa yu ngoon jotee rek su dog jotee day woo ganam googu ndax xamut gana gi dafa jàpp ne doomu aadama la ndekete kooku du nit malaayika la. waaye nag falamma kaana waxtal iftaari daahu ila taamihi saa yu demee ba nga xamante ni ne waxtu dog wi jot na daf koy woo ngir mu ñëw dog waaye bu boobaa jëmm jooju day bañ gàntal ko. fa aba an yakula wa faxala salika salaasa layaalin ñetti guddi la ko def saa yu ñu ko woowee rek mu gàntal ko mbir moomu nag daal di jaaxal Idrissa mujj daal di koy laaj ne ko man de bëggoon naa xam yow la kan seetlu naa la bi nga fi ñëwee ba léegi ñett ci ay fan a ngi nii waaye saa yu ma la joxee rek ci ndogu li da nga koy gàntal te xamuma fooy lekke ak fooy naane. mbir mi bi mu ko jaaxalee mu laaj ko ci la ko xamal ne ko nag ana malakal muuti man de maay malaaka mi nga xam ne maa yor wàllum ruux yi. bi mu ko waxee loolu rek ci la Idrissa daal di tiit daal di def ne day jël si ak ruuxam mu ne ko lan mooy si yitte dangaa ñëw ngir gane si ma wala dangaa ñëw ngir faat ma. mu ne ko damaa ñëw ngir ndokkeel si la ci sa jaamu yàlla gu màgg gi nga nekkee ndax dénd bee ma nekk day mag ña ma fa nekkal saa yu nekk dañuy gis sa jaamu di yéeg loo xamante ni dañuy jàpp ne mbooloo koy def te bu ñu xoolee jenn jëmm ji la ci laa ñaane sama borom ngir ma mën a dikk xam nooy def yow ba xam sa jaamu yàlla gi lu ko waral. bi ko malakal mawti waxee lool nag fa xaala lahu Idris lii ilayka xaajatan dama am ci yow benn aajo boo xam ne day boo ma ko nanguloon dina ma gënal. fa qaala wa maa hiya qaala aqbid ruuhi mu ne ko yitte jooju nga soxla ci man mooy lan mu ne ko dama bëggoon comme yaay rocci ruu yi nga rocc sama ruu ma xool ba xam. mu ne ko ñun dey amuñu genn ruux goo xam ne dañ koy rocc lu dul ne dañoo jot ndigal ci borom jaam ñi mu rocc loo ñu ko kon ñun suñu ñoo rocc benn ruux lu dul dañ ci am ndigal.
kon da ngay ñaan sa borom bañ am ndigal ci loolu ñu rocc sa ruux. ci noonu Idrissa daal di ñaan boromam ne ko dama bëggoon malakal mawti mi rocc sama ruux ba ma ñam dee ba xam lu muy saf. ci la yàlla joxe ndigal nag malakal mawti mu daal di rocci ruux gi. bi mu ko bifee rek ci la ne këlëb ci suuf daal di këpp. lu mat waxtu yàlla joxaat ndigal malakal mawti ngir mu delloo ko ak ruuxam. bi mu ko delloo qaala lahu malakal mawti fa ma faidatu fi su'alika qabda ruuxi. dama gis nga di ma laaj ngir bëgg ma rocc sa ruux gi, lan moo tax ngay ñaan loolu ngir ma rocc sa ruux gi. mu ne ko dama yàgg a dégg dee di waare ci dee te xamul lu dee di saf. ma bëggoon su ma ko mosee boo liggéey dina tax ma gën a yokk sama jaamu yàlla ba lu ñu mën naa woon dinañu ko yokk, waaye dina tax itam képp ku may waxal dinaa la mën a misaal cafkab dee ba nga xam ko ndax dama koo mos, ndax su ma ko mosee ci laay xam lu mu saf. malaayka may daal di koy nangul loolu. xaala Idris daal di koy wax ne ko nag ginnaaw bi nga xamante ni ne mos naa dee dama bëggoon ñi dem nga wan ma sawara ndax yàgg naa ko dégg te musuma koo gis. su ma ko gisee day bu ëllëgee dinaa mën a xupp sama ñoñ, waaye dinaa mën tënk sama bopp ba lu may womul jëmee ma ci safara duma ko def. bi mu ko waxee lii rek malakal mu tànne ko sawara nag yàllaa ko moom, waaye dafa am koo xamante ni moom la dénk ay caabeem ñu di ko wax Malik. da ngay ñaan sa borom ba mu jox la ndigalal ma yóbbu la fa. buñ demee nga ñaan Malik ndigal, bu ko defee su la joxee ndigal ma dugal la fa. ci noonu yonent yàlla Idris ab yonent la daal di ñaan boromam. bi mu ko ñaanee yàlla daf ko nangul. bi ko yàlla nangulee rek ci la ko malaayika ma daal di jël teg ko ci ay laafam daal di wutal léegi moom asamaan. ci rek bi mu yeggee asamaan ba jub sawara mu dégg riir ma ak tàngaay wa. mu ne ko sawara day tàng na te metti na te jenn jëmm mënu koo supporter, xanaa kay da ngay ñaan yàlla sa borom mu woyofal la sawara ba nga mën faa dugg ba xam la fa ne. ci noonu Idrissa daal di ñaan yàlla mu woyofal tàngaayu sawara wa ba mu mën faa dugg. keroog bu Idrissa duggee nag daal di wër biir sawara ba xam la fa xew, daal di kontaan daal di sant daal di génn. daal ne ko amaan naa beneen aajo boo xam ne tey moom laa bëggoon, su fekkee di nga ma ko nangul. mu ne ko boobu mooy aajo mooy ban. mu ne ko bëggoon naa gis siraat ba jaar fa, waaye bëggoon naa dem àjjana itam ba xam la fa xew. bi mu ko waxee lool nag mu daal ne ko siraat day da ngay ñaan sa borom, boo ko ñaanee ba mu nangul la ko ñu dem mu won la ko. ci noonu Idrissa daal di ñaan boromam, yàlla daal di ko koy nangul. mu daal di dem ànd ak malakal mawti mu yóbbu ko mu xool siraat comme na mu ko daan déggee. bi mu ko gisee ba noppi ñu war dem nag ci àjjana. bañ fa demee ba yegg mu ne ko fii dafa am koo xamante ni ne moom moo koy garder te mi ngi tudd Ridwaan. kon Ridwaan mi nga xam ne moo yor caabi àjjana nag da ngay wax ak boromam, bu ko joxee ndigal la ma mën laa dugal nga xool lu xew ci àjjana. yonent yàlla Idrissa ñaan na boromam, yàlla nangul ko ñaan googu boole kook malakal mawti ñu war a dem nag ci àjjana fekk fa Ridwaan. bi ñu eggee rek ci la ko Ridwaan ubbil bunt ya mu daal di dugg daal di yéemu ca lam fa gis. bi mu gisee nag teraanga jooju xiwal gu nga xam ne yàlla nga ko fa waajal ña nga xam ne ñoo ko topp, moom Idrissa nag mënu koo muñ. bi mu xoolee ba noppi ci la ko malakal mawti mi nga xamante ne ànd nag moom daal koy wax nag na ko uxruj li ta'uda ila maqarika, génnal ñu dellu nag fañ bawoo woon te mooy sa barab ba. bi mu ko waxee lool rek fa ta'allaqa bi sajaratin mu daal di lànk daal di mooy ca garab ya. xaala ne ko laa axruju duma génn min hëb. kii ab yonant la daraja yonant la yor, kii ab malaayika la darajay malaayika la yor. ñoom ñaar nag ñu nekk fa di coow. Idrissa lànk ne du génn biir àjjana daal di ngoy ca garab ya. malakal mawti itam ne ko di nga génn ndax fii kenn du fi ñëw di fi dëkk te yàlla dëkkalul la fi ginnaaw ba nga xamante ne rey na la dekkal la
jéggal la siraat ba xool say jëf nga war a ñëw àjjana kon da ngay génn ñoom ñaar ñu nekk fa di coow. bi mbir ma coow la bare rek fa baxasallaahu malakan xakaman baynahuma nee na bi nga xamante ni ne coow la bari na nag fa baxasallaahu yàlla dafa yónni malakan benn malaayika xakaman ngir mu àtte baynahuma seen diggante. bi malaayika ma dikkee lim ko wax mooy malaka laa taxruj ana lan moo tax doo génn. kon moom bi mu dikkee rek lim njëkk a def mooy dafa laaj Idrissa ne ko lan moo tax nga ñëw ba egsi nga ne doo génn. Idrissa daal di koy tontu ne ko xanaa du yàlla moo wax ne kullu nafsin saa'ixatil mawti loolu day ma nga nekk aaya 185 ca sootul Imran mu ne ko xanaa du yàlla moo wax ne ku dund da nga faatu mu ne ko waaw mu ne ko nag waqat saqattuhu man dama faatu woon ba noppi te kenn du faatu ñaari yoon. mu ne ko xanaa du yàlla moo wax ne wa in minkum illa waariduha amul kenn kuy dem àjjana te doo jéggi siraat mu ne ko waaw mu ne ko nag man waqad waratuha jéggi woon naa ko bu yàgg. bi mu ko waxee lii nag mu ne ko te yàlla moo waxaat ne wa maa hum minha bi muxrijiin xanaa du yàlla moo wax ne dugal kenn àjjana ba noppi di la fi génne. mu ne ko waaw mu ne ko léegi nag dee naa jéggi naa siraat dugg naa sawara mujj si naa àjjana kon fii ma nekk dootuma fi génn ndax yàlla ne nag kenn du dugg àjjana di fa génn. bi mu ko waxee lii rek ci la yàlla wax malaayika ma ne ko kon wax na dëgg ndax yim wax yépp maa ko wax samay wax la kon bàyyi ko mu dëkk àjjana bis naka tey jox naa ko ndigalal mu dëkk foofu. lii moo waral keroog bi yonante yàlla Idrissa yéegee asamaan ànd ak malakal mawti ba tey wàccaatagut moo tax ay bokkam gisaataguñ ko xamuñu fuñ koy denc kon kii mooy Idrissa. tey nag ñu fas yéene ànd ak yéen ci yonant bu ñu wax yonant yàlla Huud. xam ngeen ne waxoon naa leen ne yonant yi day lim bu bari lañ waaye du ñëpp la alxuraan indi seenub lim mi ngi tolloon ci 124 000 maanaam téeméeri junni ak ñaar fukki junni ak ñeent. ñi nga xamante ñooy mursalin yi nag waxoon naa leen ñu ngi toll ci 313 di ñetti téeméer ak fukk ak ñett. ñi alxuraan tudd ñoom ñi ngi tolloon ci ñaar fukk ak juróom. waxoon naa leen ne mooy Adama Idrissa Noox Huud Saalix Ibrahima Ismaila Ishaq Yanqub Yuusuf Muusa Haaruna Luut Ayub Yunus Daawuda Suleymaan Zakariya Yaxya Ilyaasa Sulkifli Isa ba ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. tey nag ci ñaar fukk ak juróom yooyu ñu tànn ci ku ñu wax yonant yàlla Huud. Huud huwa nabiyun min anbiyaa illaahi awwaliin kenn la ci yonante yi nga xam ne yàlla leen yónni ñu bokk nag ca yonante yi jiitu woon ndax wax nañ ne ginnaaw yonante yàlla Noox moom mooy yonante bi njëkk a ñëwaat kon mi ngi ñëw ci diggante Noox ak Saalix. baxasahu laahu taala ilaa aadin yàlla ngi ko yónni ci xeet wu ñu wax Aad kon Aad turu jëmm la waaye turu xeet la it nag. Aad ibnu Aws ibnu Iram ibnu Saam ibnu Noox
ki nga xamante ni mooy xaat bi nekkoon doomu Awsu doomi Iram di doomi Saam moo nekkoon doomi Noox xeet woowu day moom lañu ko askanale moom xaat moomu moo tax ñuy wax xeet wa xaat nag dafa bari waaye bii nag mooy aadul ula mooy xaat mu njëkk ma wakaanu yanziluuna al yaman ñoom day ña nga dëkke woon ca yaman ca penk fu ñuy wax xadara mawtu xeet woowu ñoom fa lañ dëkke woon mu ne wakaanu xadd fasaw fil ardi wa kasaru wa qaharu ñoom day dañoo nekkoon xeet wu mën a yàq bari woon lool daan notante ci seen biir wa qaharu ahla li fadli quwwatihim allati ataahumullah doole ji nga xam ne moom la leen yàlla jox moom lañ daan xeexe ci seen biir waxoon nañ ne nag ñoom bindeef lañ waaye nag ñu wuuteeg mbindeef yi lañ ndax seeni guddaay day wax ne tolloon nañ na garabu tàndarma ñu gudd lañu woon ba noppi ba ko dijj am doole daan notante ci seen biir daan xeex wax nañ ne ñoom day buñ daan xeex sax ku ca man morom ja dañ koy seetaan mu dóor ko rey wu ñaaw reyin wu ñaaw ñoom lañ daan jongante boole kook nag daan jaamu ay xërëm wa kaana qad ataahumullah min al quwa wal qaama maa lam yuxta xayrihim yàlla daf leen a joxoon ci doole jox leen ab guddaay boo xam ne mus ko woon a jox kenn ci xeet wi leen jiitu woon waskuru is jaalakum xulafaa min baxda xawmi nuuhin wa zaadakum fil xalqi bastatan doole ji nga xam ne yàlla joxoon na ko xeet woowu di Aad te yàlla yónni woon ca ñoom Huud ñoom nag ginnaaw bi ñu nekkee xeet woowu nga xam ne dañoo njooloon amoon doole daldi bew dañ daan jaamu nag ay xërëm moo tax mu ne wakaanu asxaaba awsaanin yaxbaduunaha min dunillahi taala nee na ñii day ay xërëm lañu amoon xërëm yi nag dañ ko daan jaamu kon ñoo am na leneen luñ daan jaamu lu dul yàlla xërëm ya nag yu bari lañu woon waaye yi ci gënoon a siiw mooy bu ñuy wax sanam ak bu ñuy wax saddaa ak bu ñuy wax hird ak bu ñuy wax hibaa ñu ne xërëm yi day ñooy ya ca gënoon a siiw ñu di ko defar ñoom ci seen bopp di ko jaamu ñu nekk ci diir bu yàgg yàlla bàyyi leen rek ci seen sago ba mu soob yàlla yónni ci ñoom yonante bu ñu wax Huud nag wax nañ ne mi ngi nekk doomu Abdullahi doomi Rabaax doomi Xaluut doomi Aad doomi Awsu doomi Irfaxsat doomi Saam doomi Noox kon moom ci xeet wi mu bokk fi la ko yàlla yónni ndax yàlla bu daan yónni ab yonant da koy yónni ca xeet wa nga xamante ni ne foofa la bokk kon li ëpp ci yonante yi yàllaa ngi leen yónni ca seeni xeet ndax xeet wi ko yàlla yónni boo ko toppee dafay delluwaat ca Saam doomi Noox te moom mi bu dee ab juddoom it boo ko toppee da la yóbbuwaat ca Saam ibnu Noox waaye am na keneen ku ñu wax Muhammad ibnu Isxaaq kenn la ci bindkat yi moom bi ñuy waxee ne Huud mi ngi nekk doomu Abdullahi moom daf ne déedéet Huud mi ngi nekk doomi Xaabar doomi Saalix doomi Saam doomi Noox waaye li nga xam ne moom la bindkat yi bind ak li nga xam ne moom la ibnu Isxaaq bind boo ci topp bu nekk daf lay delloo ci Saam doomi Noox bi mu ñëwee nag fa amarahum Huud an yuwaxidu laaha taala wala yajcalu maahu ilahan xayrahu bi mu dikkee nag ci lenn rekk la leen doon woo muy li nga xam ne yonent bu dikk ci lay woote te moo di bàyyi jaamum xërëm dëgmal jaamu yàlla wéetal ko kennal ko mu leen di wax kéemaan yi nga xam ne yàlla def na ko ba tax ñu war koo jaamu di leen wan ne yàlla day mooy ki bind asamaan si nga xamante ni ne amul ci ñun benn buur boo xam ne jote na ko amul ci ñun benn xërëm boo xam ne jote na fa wala mën faa yóbbu kenn mu leen yàlla day mooy ki bind suuf si moo ko tàllal ba mu tàll ñareet kenn ci ñun mënu ko te itam suñu xërëm yi ñuy jaamu amul benn xërëm bu ko ci man
bi ñu dikkee fi lañ ko fekk te bu ñu dem fi lañ ko bàyyi. yàlla mooy ki nga xam ne mooy wàcce ndox mi mu bawoo ko ci kaw asamaan si jëm si ci suuf si. yàlla mooy ki nga xam ne mooy génne ci suuf si nag meññeef yi muy sax ñu ciy dund kenn ku nekk ci ñun nga gis ni ngi ciy dundee. mu ne yàlla de moo bind jur gi ñu yor muy bàyyi ma yi moo leen di dundal mooy ki nga xam ne mooy génne ndox mi di ko ballal ci suuf si ñu ciy naan. di leen wax ne yàlla de mooy ki nga xam ne moo bind te moo leen bind kenn ku ci nekk xam nga ne bindoo sa bopp ki la bind mooy yàlla. yàlla moom de laa leen di woo ngir ñu kennal ko. moom day am na yoon woo xam ne moom lañ bëgg ñu doxe ko moom la ma yebal ci yéen ñu mën koo doxe bu ëllëgee mu tàbbal ñu ci yërmandeem. di leen xamal ne yàlla day am na ñaari kër gu ñuy wax àjjana ak kër gu ñuy wax sawara. mu am yoon woo xam ne képp ku ko topp nag boo ëllëgee mu tàbbal la ci kër àjjanaam ja waaye képp ku ko moy boo ëllëgee mu tàbbal la ci kër ga ñuy wax safara. bu waxee ba noppi rek ñu di ko ree di ko sofantal nan ko yaa ñàkk fayda di yónnee comme lii lépp moo ko moom te moo ko sañ te moo ñëwal boppam moo gën mu lay yónni ñun de damaa jàpp ne yàlla dafa repp ndax su repputoon du la yónni day ñëwal boppam. biñ defee li di ko tuutal nag mbir moomu naqari ko lool mu dëkke di leen woo waaye nag fa abaw ñu bañ. bi mu leen waxee mbirum yàlla mi ñu lànk ko di ko gàntal naan ko yàlla su fekkee li muy wax dëgg la ci moom na ñëwal boppam mbaa mu yónni malaayika waaye yow day xeeb nañ la ndax ci suñ biir nga juddoo ci suñ biir nga màggee kon mënuñoo wax lu ñu xamut. bi mbir mi amee mu continuer wooteem boobu ñu toog ab diir yàlla téye am ndoxam tawatul lu toll ci 2 at. bi mu téye am ndoxam nag bekkoor ba daal di am ci dëkk ba daal di fay bari lool. fekk nag wakkaana naas fi salika zaman jamono boobu nga xamante ni nit ña ñoo fa nekkoon isa nasala bihim balaa un saa yu fa balaa wàccee rek dañu daal def délégation dem ca màkkatal mukarrama ngir ñaan fa ndax màkk day waxoon naa leen ne moo fi jiitu yonant yi yépp ndax aadama wax nañ ne ci moom la doore woon moo sañcoon màkka waaye Seydina Ibrahima moo yeesal kaaba gi tabaxaat ko kon yonant bu fi dikk bu nekk rek fekk nga màkk ñoom ñii nag buñ daan dem ba gis lu ñu xamul dañuy yebal délégation mu dem foofee ca màkka li taxoon itam mooy bu ñu fa demee dañ fay sàkku di fa ñaan inda baytihil haram bi màkkata ña nga xamante ni ñoom ñoo dëkkee foofa nag ci biir màkka moo amoon na ay benn jullit ñoo xam ne ñoo fa nekkoon mooy ñu gëm lenn ci la fa yonent yàlla Nuux bàyyi woon. ñii biñ demee ba mbir moomu nag jaaxal leen muy ñàkk a taw googu bekkoor ba ñëw ab xiif ak mar sonal leen lool dañoo dajale nit ñu baree bari daan leen kaay leen ñu yónni leen ngeen dem ca Màkka bu ngeen demee ngeen ñaan yàlla bu ko defee bu ngeen ñaanee suñu xërëm yi ca kaaba gu sell googee xëy na bu ko defee bekkoor bi dana deñ. ñu daal di dajale nag nit ñu baree bari ñoo xamante ne seeni ngëm-ngëm ak seeni pas-pas bokkul kenn ku ci ne ak la ngay jaamu ñu tànn leen ngir kenn ku ci nekk boo demee ñaan googu nangu. ñoom ñii nag li taxoon ñu koy ñaan kenn ku ci nekk dangaa nekkoon muhsamun li màkkata daan màggal màkka aarifan bi xurmatiha xamoon itam war ma ji ko yàlla jox makkaanatiha ak taxawaay bi nga xam ne am na ko indallahi taala ca yàlla. loolu moo waraloon ñoom ñu fay yónnee ay ndaw ñu fay dem ndax xamoon nañ taxawaay bi màkk am xamoon nañu itam ñu baax ñu fi mas a jaar ñëpp moo tax bu ñu gisee luñ xamul rek dañuy yable ñu dem foofa ngir ñaan fa yàlla. ñi nga xamante ni jamono boobu ñoo yoroon kaaba ga nag xeet gu ñu wax amaaliq la. amaaliq nag li taxoon ñu tudde leen ko wax nañ ne ñi ngi bokkoon ci ku ñu wax Amliq ibnu Sam ibnu Nuux sëti Amliq moomee ñoom ñoo daan toppatoo kaaba ga daan ko yor di ko saytu loolu moo waraloon ñu tudde leen Amaaliq ñoom nag ñu nga dëkki woon ca Makka waaye ka nekkoon seen kilifa ci jamono boobu mi ngi tuddoon Muawiya ibnu Bakrin kon Muawiya ibnu Bakrin mi moo nekkoon kilifa ak Makka ca jamono boobee bokk ci xeet gu ñuy wax Amaaliq Amaaliq nag seen maam mooy Amliq doomi Saamam Nuux yaayam moom Muawiya mi ñu ngi koy wax Naahid bintu Jabir moom nag rajulun min Haat mooy yaayam di Naahid mi ngi nekkoon doomi Jabir te Jabir mi ngi bokk ci xeetu Haat wi nga xamante ni ñoom ñoo war a ñëw si fii di ñaan te ci ñoom la yàlla yónni Xuut fa arsalu nafarun minhum ñu yónni ci ñoom góor ñu baree bari
waaye ci biir ñooñe nag am na ku ñu wax xiila ibnu ansi ak ku ñu wax laqim ibnu hisaal am itam ku ñu wax aylu ibnu didd moom tam mi ngi bokkoon ca ña nga xamante ni ñooy kilifa yi nekke woon dëkk bee di Haat nga xam ne ñoom ñoo war a ñëw ñaan si fii ci Màkka. am na ku ñu wax Mursi ibnu Saïd ibnu Afir ñii nag moom ab jullit la woon waaye daan nëbbu islaamam. ñi nga xamante ni ñooy délégation boobu nga xamante ni ñoom lañu yónni ñu dem ca Màkkata bi ñu emee ña nga fa fekk waa Amaaliq yi. am na keneen ku ñu wax Jalhamatu ibnu Xabiir moom nag nijaay la ci Muawiya. am na ku ñu wax itam Luqmaan ibnu Haad ibnu Didd ibnu Haad al Akbar. ñii nag ñoom lañ fa yabal bañ mat juróom-ñaar fukki nit ñu war a jóge fii nag ca Haat dem ca dëkk boobu di Màkka. kon délégation bu jóge na fii ngir war a dem nag ñaari te diggante Yaman ak Màkka diggante bu soree la woon. ñoom nag buñ daan dem dañ daan dox ñu di ko dox lu tollook weer door a egg ca kër buur ba di Muawiya ibnu Bakarin bañ fa yeggee ñu daal di fay dal. kon ñoom seen dox bi mat na weer te nañ fa bàyyi ñi ngi nekk ci ay jafe-jafe bi ñu eggee dal kër Muawiya nag Muawiya daal leen di dalal ngir lañ jóge ci njabootu ko Haat daal leen fay téye di leen berndeel di leen teral. ñoom nag diir bu lañ fa nekkee woon mooy naan sàngara ak fecc ak tëgg ak fo lañ fa nekkee woon ba fàtte lañ leen yónni. kon am nañ weer ci yoon wi biñ eggee itam ca Muawiya ibnu Bakarin daal di fay toogaat di fa noos di fa fo diir bu tolloog weer. biñ nekkee ci lii rek baxasallaahu yàlla dafa daal di yabal nag ilaa Haat riixun aqiim yàlla yabal ngelaw lu metti loo xam ne nag moo war a dem ca Haat ngir alagi leen. wax nañ ne ngelaw loolu day keroog bi muy am ñoom dañoo nekkoon ca seen fitirdu googu ak seen dëgër bopp googee te benn bis rek ñu daal di gis asamaan si daal di niis daal di wàcce aw niiram ñoom ñëpp ñu daal di kontaan daal di génn daal di woote daan na nag xéwale ngi bëgg a ñëw dafa mel ne suñ ñaan nga nangu na. fekk ñañ yebal ñoom tàmbali gu ñoo ñaan ña nga fa nekk tëgg ak a fecc ak a naan sàngara waaye ñoom biñ gisee niis wi tàmbalee ñëw ak niir wi ñu daal di kontaan waa dëkk boobee di Haat ñoom ñëpp daal di génn seen kilifa yi ak seen buur ak seen kàccoor ya daal di génn daane suñ ñaan nga dee nangu nañ ñu tàmbali nag di ñaawal Huud ak yàllaam ji. bi nga xamante ni nag niis wa ñëw na ñu daal di génn ak seen kilifa ya di ñaawal Huud di ko wax ne bu fekkee ne sa yàlla ji moo doon téye taw bi day tey da koo rëcc ndax mi ngi waaj a ñëw. ci noonu yàlla wàcc aw niisam ba ñoom ñëpp ñu génn waaye diir bu yàggu dara rek ñu daal di dégg ngelaw luy ridde fee. ngelaw li nag bi mu ñëw mi ngi ñëw ak doole ndax wax ne garabu tàndarma bu romb da koy buddi. ñi nga xamante ni ñoom ñoo sàmmi woon seen gilem yi ñu gis leen ci kaw càll meer li ñuy ñëw ñu daal di daw amuñu fu ñu làqatu. kilifa yoo fa ne woon ñoom ñëpp daal leen di wax ne nañ leen daw làqatu ci sun barab bu mag bee nga xamante ni fa la ñuy jaamoo suñ borom tamam seen borom mooy ñooñu ma leen limaloon. ñu daal di fay daw làqatu ñu gis sàmm ya newoon ci àll ba ànd ak seeni gileem ak nag yi doon sàmm càll meer yëkkati ko ci kaw niir wi ñuy naaw ñu xam ne lii bu ñëwee doon fi bàyyi mboolem seen tool ba garab ya fa newoon lu mu rëy rëy rek ngelaw la koo buddi ndax yàlla dafa tàggat ngelaw loolu toll ci juróom-ñaari guddi ak juróom-ñetti bëccëg. loolu nag bi mu amee képp koo xam ne nekkoon nga ca Haat yàlla daf la booleeg càll meer daal leen di yeew rey yëkkati ñoom ñëpp rey leen ba kenn desute foofu lu dul ki nga xamante ni moom mooy Huud mi yàlla yónni woon ak ñi nga xam ne ñoom ñoo ko gëmoon. kon nii la yàlla alage xeet wi nga xam ne moom moo di Haat ñoom ñëpp ñu daal di faatu mu des Huud ak ña ko toppoon. bi mbir mi amee nag bañ dem ba nga xamante ni ne taw ba jeex na ak ngelaw la yàlla dafa yebal ay picc yu ñuul kukk mu dikk daal leen di cof daal leen di sànni ji ca géej ga ñoom ña di jeex xeet woowu mu des ki nga xamante ni mooy yonent yàlla Huud. am na keneen ku ñuy wax Jaljaan moom itam ca la dese woon. ginnaaw bi nag ca la yonent yàlla Huud daal di bawoo ko ca xeet wu ñu wax Haat dem Màkkatal Mukarrama daal di fay dëkk ak ñam àndaloon boo fa la dund diir bu yàgg ba ak atam toll ci téeméeri at ak juróom fukk ca la mujj daal di faatu
ñu daal di koy denc foofee. kon yonent yàlla Huud mujj na faatu ginnaaw bi nga xamante ni yàlla alag na waa këram ña ci ngelaw lu metti loolee mu des ña ko gëmoon ñuy dundal seen diine dem yeggale ko ca Màkka. te wax nañ ne ñu bari ci ñi nga xam ne ñooy yonent yi yàlla yónni woon saa yu yàlla alagee seenu ñoñ bañ faatu ña nga xam ne ñoo leen gëmoon dañu mujj teere ji ca Màkkatal Mukarrama. kon yonent yàlla Huud daal dinay faatoo ca Màkkatal Mukarrama ginnaaw bi yàlla mbugaleew askanam ci diir bu yàgg. ay atam tolloon ci téeméeri at ak juróom fukk mu dëkkoon ca Yaman nekk ca penkub Xadaramawt nag dëkk la bu nekk fa ca Yaman kon fa la dëkkoon doon woote kii moo yonent yàlla Huud. ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp yàlla mi borom jàmm te kum ko defal nga am ko yàlla nañu defal jàmm wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu la jërë ngeen jëf. UCAP FM